mbégte kontaan te bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb yaakaar naa champion bi ñu jàkkaarloo nii ngeen kanaman ci wàllu làmb bu dee bu la passé gis ngeen ko combat bu neex combat bu doy waar bu amoon fi nga xamante ni mooy biir Tëngéej jëri bi bëri ko suñu borom defal ko ci ndam waaye jël nañ ko yoo xam ne ñu naan koy mbàccu déer day tàggi déer waaye lépp dinañ ko waxtaanee fii ci Jàmbaar ci ma ñëw fekk fii nga xamante ni mooy dalal bi gerte gi fekk fi jaaykatu nag yi jaaykatu xar yi jaaykatu bëy yi ñu ay jàmbaar di daan seen i doole teel a xëy guddee wàcc lan xam ci moom it muy jàmbaar ndax nee na ma yow ma rek ci làmb maa ngi jël ay xar di jënd di jaay pour mën a jàpp ci li nga xamante ni mooy employé jeunesse bi Giri maa lay nuyu di la ziar. waaw jàmbaar maa lay fay. yëkkatil micro bi ci loo ne. gannaaw ma sant yàlla julli si yonent bi. yëkkatil micro bi daa xew nag. waaye moom da ngaa xew. waaw gannaaw ma sant yàlla julli si yonent bi. maa ngi sant suma ñaari waajur. di ñaanal sama papa fu mu tëdd yàlla na ko yàlla xaraa àjjana. di ñaanal papa Yade moom it yàlla na ko yàlla xaraa àjjana. waaw di bëggee ñëpp di kontaan ci ñëpp di la siyaar bu bëgg. nga amoon combat kan nga doon bëreel sax sa artiste nu mu tuddati. waaw amul frein. amul frein nga doon bëreeg moom mun nga ñu ñëwal ci préparation bi ak wàccaay bi parce que nekkoon na combat bu neex combat bu amul enjeu. waaw combat moom daanaka biñ koy jël daanaka mënul un mois. 3 semaines lañ jël combat bi. 3 semaines. yàlla xam na ko 3 semaines lañ jël combat bi. waaye non dégg nga ma wax combat bi 3 semaines lañ ko jël mais fekk na avant ñu ngi doon liggéey quoi. waaw di daas di fanaanal di xaar noonu la fa demee. est-ce que amul frein yomboon na préparer. amul frein lamb moom amul benn combat bu yomb mais nag mbër moom boo dee ba di ko jël rek am nga yaakaar ne boo ko jëlee da ngay ñëw jaar jàll te biñ koy jël amuñ ci yoon sikki sàkk quoi waaw parce que fekk na ñu yàgg liggéey di xaar waaw. nga jëloon ko ñu bëri ne combat bi bu yàggee du arrangé Gris parce que adversaire bi nga jëloon yaa ko ëppoon masse mais moo la gënoon mobile mu mel ni loolu dafa mel ni tamit déggoon ko parce que da ngaa gis nga aberré sa combat ba ngeen xeex une deux nga jël coup nga daw gàttandu ko sëkkatal ko mun nga ñëwal ci combat arbitre sifflé na sa diggante ak amul feneen. làmb ji moom loolu la ci amoon xam naa ne combat moom mënul woon taxaw moom yàlla xam na ko liñ ko bëree loolu rek da nga ma la liñ ko bëree la moom loolu rek la mënoon bëri mais man li muy dóor yëpp sentir ma ko mën naa ko téye rek ak coup yi nga fa jël dégg nga ma wax mën naa ko téye coup yi yéen a sentir coup yi mais man yëguma coup yi ba léegi man xam naa ni ma ko jàppee rek laa mu jeex man moom foofu rek laa ko tegoon tegu ma koon ci leneen waaw moom la fa demee. mais est-ce que séntu woon nga combat bi jeexee noonu. non dégg nga la combat bi sax xëy moom yàllaa ji dogal lii rek mais lu combat bi moom bu taxawoon combat bi du diire nii sax yàlla xam ne bu taxawoon rek combat bi diire mais xam nga déplacement yi muy def daw xam nga dugg génn man naa ko téye rek xamoon naa ni ma ko téye laa mu jeex waaw ndax xam naa li ma liggéey pour moom quoi combat bi nag dañ ko jëloon pour waaw. wane waat suñu bopp rek mais du combat bi man du combat bi moo ma taxoon a jóg parce que adversaire yi ñu seet dafa bëri 5 adversaires seet nañ leen ñu bañ waaye ñëpp daje nañ CNG dem nañ ko kuñ ci dajal CNG boo ñëwee boo xoolee nga delloo avance waaye du jeex day jeex adversaire yi fu la lim barke juróomi adversaire waaye non dañuy xool ñoom lu yomb la ñuy wër waaw lu yomb la ñuy wër moo tax ñuy delloo avance waaw fii amul lu yomb. en tout cas mu nekk lu am solo ñu gis tamit combat bi mu ko jëlee nga def mobilisation bu am solo waa Tëngéej yëpp daal di génn lébu yi ba dëkk yi wër Tëngéej daal boo bëggee dégg ne ñëpp génnoon mobilisation est-ce que mën nga ñu ci ñëwal ci côté tamit jaaykatu xar yi jaaykatu nag yi jaaykatu bëy yi ñëpp daal di tëj na tey kenn du jaay yow la ñuy ñëw daal di seetaan si lan nga leen ji ak sa diggante ak ñoom lan la. combat bi sax ñoom ñoo ko gën a bëgg ñoom boo xoolee li ñu daj ci combat bi waa dara li ñu daj ci combat bi rek mënu ma wax liñ ci daj waa daral bi waa cité bi ma dëkk dañoo sonn ci combat bi lool ba combat bi ma leen ne am naa combat ñoom balaa ma wax dara ñoom defar nañ seen 17 jënd seen i bolok taxaw di xaar lamb ji mention spéciale waa daral bi ma nekk nag ñoom moom def nañ li ñu war a def lépp ci combat bi lii rek laa leen day desaloon ñëw jàpp waa ji fëlaxu jàll ci leneen mais kii di sama adversaire kii taxumoon jóg yàlla xam nañ taxumoon jóg waaw mais na nga def keroog stade ba ñu gis ngumbe ndaw rab bi nga dogali tous amateur yëpp daal di kontaan. waaw mais loolu moom dafa yàgg fii ci ñun tous rek moom ak ñëw neexal lamb ji ba mu neex boo yëngal ci kaw mu gësam suuf ñoom dañ ko yàgg def ñoom moom bu ma amee combat ñoom ñëpp dañuy dalal seen xel parce que xam naa ni moo jaafee rek mu jeex loolu la fa demee. muy lu am solo léegi ginnaaw bi ñu jógee ci loolu dama bëgg nga jàkkaarloo caméra bi te bañ maa xoolal caméra bi nga ñeme adversaire potentiel yi nga xamante ni war nga mën a bëre ak moom fii ci Tëngéej war nga mën a bëre ak ñoom fii ci arène nationale tamit ndax amateurs yi ñoo lay réclamé arène nationale nee na Gris war na ñëw arène nationale war nga ñëw arène nationale parce que am nga fa wàll ma leen est-ce que tamit ñeme na arène nationale riib baag bruit baag lamp yi tàkk yi ñan nga war a bëre.
saa waay làmb moom boo ci duggee dem leen looy tiit nga bàyyi ko yem ci jaay xar yi parce que man suma live amul lu may tiit loolu moom ñi ko xam ci man xam nañ ko su ma ñëwee ci làmb di nga xam ne mbër mi dëgg moo ñëw amul lu may sikki sàkk amul lu may jëte ci mbër pour man góor ku taxaw sama kanam maa la mën. est-ce que du sa gars yi taxaw nii rek daral bi wër la nii moo tax. gars yi boo leen joxee ñoom dama ne gars yi ñoom boo leen joxee gars yi ñoom boo leen joxee ñoo la gën a wax gars yi ñoo la mën a wax lu ci nekk yàlla xam na ko waaw. mais ñan nga gis ñan ko war a bëre nag damaa bëgg nga lim parce que mbër bu xamee adversaire am dafay neex a wutal combat ci bu leen ñeme. gis nga mbëri nag fi mu ne nii koo ci tudd mu ànd ak maa pare man avance bu Bombardier sax mu joxee dama koy jël boo bëggee dëgg-dëgg Siteu bu ma ko joxee dama koy jël Bombardier bu ma ko joxee dama koy jël Tapha Tine bu ma ko joxee dama koy jël man bëgguma dara lu yomb sama life nay xaat rek nay metti loolu laa gëm waaw noonu la fa demee. mais bi nga daane ba pare ci groupe WhatsApp bi gars yi ñu la fa doon waxtaanee am adversaire yi ñu jot a cité dama koy ñëw benn par benn am na ñu ne sa diggante Kara Dollé borom Mbëbës Kara Dollé borom Malika nga xamante dafay xeex day bëre am doole am sañ-sañ da lay gagné ci communication gagné la ci bëre est-ce que tamit ñeme nga ne dunkum daje yow ak Kara Dollé. Kara Dollé tapé la du jël avance bi parce que duggoon na sa sama écrit duggoon na fa am ku mu fa dajal mais Kara Dollé xam naa ne boo ko seetee du jël avance bi Kara Dollé mais moom fa duggee jotut a bëre. bëre na kay. jot na fa bëre moog Ronaldo bëre nañ. dëgg la kon nag combat moog Mama Yaa bi. bokkul ak combat bu combat moom Maya bu combat bi daf mujj yàqu waaw. mais teewul ba tey sa adversaire la war ngeen a mën a bëre. ah ci moom lay des mais gaw ma dina jël avance bi Kara Dollé du jël avance bi. jàkkaarloog moom Kara Dollé du jël avance bi Kara Dollé du jël avance bi dama ne Kara Dollé du jël avance bi barki Rasulullah du jël avance bi. Kara Dollé ngay waxal de. waaye sa waay ay Kara Dollé ngay waxal yow Kara Dollé yow yaa ko bàyyi xel dama ne Kara Dollé yaa ko bàyyi xel man sóoruma Kara Dollé sax yàlla xam na ko. yéen ñaar combat la. sa waay avance bu ñu ma ko indi doon léegi ma dem fanaanoo ko léegi laa la wax fii nga taxaw ni bu avance bi génn ma dem fanaanoo ko. moo xam Tëngéej moo xam arène nationale. jënd cay ginaar rey cay xar gars yi bëggee ci mu ñëw ma def ko lu métti moo bëggee dëgg mais est-ce que ñeme nga fekk si Kara Dollé arène nationale. sa waay Kara Dollé même bu doon buntu këram lañ tegee combat ma bëre ko buntu këram biir néegam sax bu ñu fa tegoon combat bi bu ñu ma woowee ma fekk ko biir néegam laa la wax biir néegam bu ñu fa tegeewoon combat bi bu ñu ma joxee dama koy bëre ak moom waaw. mais est-ce que mës nga seetaan qualité bëre Kara Dollé. waaw Kara Dollé du dara Kara Dollé du tus làmmiñ wéree rek Kara Dollé li muy def yëpp ci làmmiñ la koy defee du koy jëf wax ji mopp te ñun dañuy jëf quoi dañuy wax tuuti jëf lu bari loolu la fa demee. mais tey bu ma woon promoteur téléphone tàkk Kara Dollé moom xam naa ne dafay pare pour bëri parce que guddi yi nee na ma amul mbër bu mooy moytu lu jëm ci wàllu làmb est-ce que tamit duñ la woo nga ne noo xaaral ma xaal staff bi ak waa daral bi est-ce que tamit ba xam dàkk wala ma xool sama mara bi ndax pare na. sa waay Kara Dollé tapel la wax loolu yaa koy wax mais moom Kara Dollé di wax loolu ndax ko gars yi seeti wala xëy daa leer waaw. loo koy yóbbante mi ngi jàkkaarloo. li ma ko yóbbante li ma ko ñaan moo di jël avance bi rek Kara Dollé li ma ko ñaan moo di jël avance bi bu dee li muy wax dëgg la ci moom na jël avance bi di bàyyi wax ci lamb dooy wax da ngay jëf jëf moom solo wax loolu la quoi. jëf moo ëpp solo. wax en tout cas muy la am solo sa diggante ak moom combat bu neex la yéen ñaar ñëpp ñaari génération ngeen daanaka war ngeen a mën a bëre mais tamit am adversaire boo xamante ni tamit gars yi ne nañ mooy dofu làmb ji day xeex ba bis bi dellu si mu naan albi sif de doy lu ma dóor yi muy Gabar Singh borom Géejawaay le fou de Géejawaay Gabar Singh tamit sa diggante ak moom ñu gis yéen ñaar ci gabar yi tolloo ngeen ci xeex tolloo ngeen am na ay kaaw am ngay kaaw yow sa combat doo bàyyi moom sa combat du bàyyi ba xam tamit sa diggante ak moom lan nga ci xam. waaye man ama problème adversaire amu ko man ku mu làmb boole rek moo ñëwee dañuy bëri ñooñu nga wax noonu yëpp gëmma ci ñoom dinañ jël avance bi parce que bu dee xeex rek man dama lay bàyyi nga dóor man moom làmb ji dama lay bàyyi kanam bi bàyyi la nga dóor ba kontaan mais su ma la jàppee làmb jeex du ay problème mu dóor quoi waaw noonu la fa demee ñu ragalu ñooy coup waaw bu ñu juddoo ba léegi ñuy xeex voilà. mais bu la promoteur woowoon di wax sa diggante ak Gabar Singh loo koy wax. déggoo li ma la wax avance bi boo ko indaale nii laa la wax boo ma joxee ma dem fanaan ko li ma la wax xëy daa leer koo ma jox avance am nii damay dem fanaan ak moom waaw. mu la ñu diggante adversaire yi ñu jotoon a bëree moom Gabar Singh ndax xam naa ni moo la jiitu. Gabar Singh seeraan naa ay combat bi yëpp combat bi ci bëri seeraan naa ko. combat bi ci bëri seeraan naa ko mais nag dama koy ñaan yàlla rek mu jël avance waaw. loolu laa bëgg. lan ngay wax promoteur yi. ndax tey bëri nga duy arène nationale promoteur yi mbooloo la ñuy wër te yàlla def na ko ci yow lan nga leen di wax ak kan mooy sa waaw comme ni ma waxee rek booy moom pare na surtout sama secteur fii daral bi moom mention spéciale si ñoom waaw à part loolu moom cité bi ma dëkk tamit cité sa ko sim
ñoom it dañuy jàpp ci combat bu baax a baax mais waa daral bi moom ama seen fay képp ku yeewoo ci daral rek maa lay sant di la gërëm jaakatu ngooñ yeeg poussé yeeg ñëpp combat bi ñoom combat rek la ñuy xaar ñoom bu combat bi taxawee ñoom liñ ci war a def dañ ko ci def ñoom xaaruñu ma ci dara xaaruñu ma ko ci ñoom li ñu war a nekk dañ ciy nekk bu baax loolu mooy wax ci waaw. ok fàttali ñu koy sa ménagère comme tey ku bëggoon sa bopp. Pape Diagne Seras mooy sama ménagère. Pape Diagne Seras moom mooy sa ménagère mooy sama ménagère waaw. mais Gris bi fan la jógee Gris bi. waaw Gris bi de gars yi ñoo ma ko tooñ gars yi ñoo ma ko doon tooñ rek da nga nuroo Gris ba tur boobu law waaw ba tur boobu law loolu moo waral turu Gris bi. kon kay yow Gris Bordeaux nga tuddee sa bopp. non gars yi ñoo ma ko tuddee. wala gars yi ñoo la ko tuddee. gars yi ñoo ma waaw. mais est-ce que am nga relation ak moom yëkkatil mi ko. kan am nga relation ak moom. kan ci Gris Bordeaux kooku ma ko woon léegi mu fekk la fi. su ma ko woon léegi téléphone léegi mu fekk la fi. kooku maa moom lamb boolewuñu de. waaw lamb boolewu leen. dañoo nekk xarit lu jiitu loolu. ndeysaan noonu la fa demee suma grand la suma gaañ la. sant bu baax di ko gërëm. ndeysaan en tout cas muy lam solo ndax nee naa la duñ la téye ndax am nga ci yitte yoo nekkoon nga bàyyi lépp ngir ñëw xam nga fekke li nga xamante ni mooy émission bi ndax nekkul lu mu ne ndax mbër saa yu bëri ba pare tamit mënut a ñàkk mu jant ngërëm ndax ñi jàpp ci combat bi bari na ndax ginnaaw adversaire yi nga xamante ni tudd nañ ko tamit yan booy nga jàpp ni tamit war nga leen mën a may sens ñoo xamante ni say rakk lañ wala sax ñu nekk say morom nga bëri tamit ak mooy booy aussi nga xamante ni ñu ngi lëmbe arène nationale. xam nga làmb léegi problème dañ nekk mbër moo ci tudd mu ne daf maa pare doo ko ma laaj moo tax man léegi temps moo di laaj mbër quoi man ku ñëw rek ku ma làmb boole rek mu bëre ak moom waaw loolu la quoi. la jox talfa. saa yi affaire bi day wax de jëf la quoi affaire bi day wax jëf la jëf waaw te ñun dañuy jëf suñu wax bariwul li ñuy jëf moo ëpp waaw ñun moom jëf lañ gën a mën a wax. parce que boo xoolee génération ñoom Talfa ñoom Gàkku 2 tamit war nga mën a bëri ak ñu ndax ay xale lañ tamit yoo xam ne am nañ coow làmb te boo bëri ak ñoom tamit dina tax làmb gën a bàyyi xel Gris donte làmb xam na la ndax arène nationale tamit est-ce que mës nga fa bëri. non mosuma bëri nationale. waaw mais arène nationale da nga faa war a ñëw nag Gris dégg rajo yi di tàkk géwël yi di way lamp yi tàkk. mais loolu bi yëngatu tamit Gris. loolu ci gars la des. sa waay man li nekk sama ginnaaw dafay yaatu de man sama ginnaaw dafay yaatu lool. gis nga daral beeg chauffeur yi. waaw keroog rek chauffeur yi li ñu def mooy loolu. yëkkatil mi ko rek waaw keroog chauffeur yi keroog Ousmane Ndoye mooy seen jiit waaw boo ñëw dooleel affaire yi. waaw gars yi ñëw. Tëngéej ñëpp ñëw nañ. Tëngéej ñëpp ñëw nañ. wax dëgg yàlla te ñëpp dañoo ñëw pour supporter ñëpp a ñëw. mooy sant waa Tëngéej yëpp. waaw mooy sant waa Tëngéej yëpp. waaw en tout cas muy lu am solo dama lay bàyyi nga tàggatoo sant ñi nga xamante ni tamit ñoo la jàppale ci combat bi gën a lancer appel pour promoteur yi parce que benn combat chaque année rek pour man war nga mën a bëri 3 combats ci année bi parce que man jeune nga war na mën a nekk daal ci kaw nga ñeme ko rek. man 5 combats ci ma joxe dama koy bëri. suba ba ma joxoon avance damay dem bëri. non à travers émission bi moom buy jàll promoteur yi di woo Pape Diagne dama ne suba laa la suba. waaw bu ma joxoon avance damay dem bëri. bu la ko joxee nga jël ko. suba. yaa la xëy la Gris yaramam tàng na pare naa toog di xaar lu ñuy ragal. jël micro yi. ragal yëpp yàlla la. ragal yëpp yàlla la yàlla xam loo. en tout cas promoteurs yi ñu ngi leen di wax ñu ñëw seet si ko vraiment mbër la bu am qualité bu am mbooloo bu yaru aussi tamit te ménager am tamit ñëpp xam nañ ko ci làmb muy Pape Diagne Seras li gars yi bëgg mooy mobiliser te keroog mappal nga stade ba mais nan ñëw jox la combat nga ñëw bëre loolu moom moo jaadu. non stade bolo gi dégg naa stade bi bolo gi da nga koo jënd bay laajaat gars yi ne non bolo gi jeex na Gris bàyyi leen sa adversaire. non bolo gi moom gars yi dañu ko jeexal booy dara bi rek bolo gi jëm jeexal nañu waxatu ko la ko ñu bëri. jeexal nañ ko waaw ay ta ñu bàyyi la nga tàggatoo gi. waaw comme ni nga ko waxee rek mooy sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm nag ñu jàpp ci combat bi ku ci mel ni Mar ku ci mel ni Mar jàppale ci combat bi monsieur le maire Mar Aline Fall waaw di gërëm Modou Amar borom pharmacie jàpp na ci combat bi waaw Modou Amar jàpp na ci combat bi su may mag ñëpp nag jàpp na ci combat bi su may mag ñëpp waaw ku ci mel ni Maram Xaja ak ji bi nga xam ne ñoo bokk léegi waaye ñoom jàpp nañ ci combat bu baax a baax mooy grand ma toogal nii moom dafa sonn ci combat bi jël xaalisam def ko ci sonn ci lu ne mu dugg ci waaw moo koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér rek waaw ndax man moom non man moom su may combat am lu may ti ndax lépp su may combat am lu may ti ndax lépp mu ci loxoom lépp ci loxoom la nekk di gërëm nag Jean ma doon àndal entraînement ak Laye Baye Nder di gërëm sama grand Diop waaw grand Diop bi boobu sonn ci combat bi lool Baye Sall sama grand waaw di gërëm nag waa daral bi ñëpp daral bi maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp waaw di gërëm chauffeur yi Père Semou jàpp na ci combat bi waaw su ma waa koñ nag ñëpp jàpp nañ ci combat bi waa Cité Sococim jàpp nañ ci combat bi jaakatu ngooñi jàpp nañ ci combat bi biir garage ñi ci jàpp dañoo bëri
combat bi ñu jàpp dañoo bëri su ma naroon lim fi lay fanaan waaw may sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di leen bëggee bu baax a baax a baax. jaay ñu ne chef de garage. waaw chef de garage bi Issa mi jaay ngooñ ci ginnaaw ak jaaykatu ngooñ yi waaw gërëm naa ñëpp daal di bëggee ñëpp waaw di bëggee ñëpp tënkee ñëpp maa leen di bëggee noonu la fa demee ok. en tout cas am nañ mbégte kontaante. waaye fi ni gars yi ñi ngi xaar sa beneen combat. moo xam Tëngéej la moo xam arène nationale mais arène nationale man laa gën a bëgg nga Tëngéej parce que dégg naa ne da nga di iri fii mbëri di leen noggatu seen staff bi mais arène nationale fee moom bopp sa bopp la de amul yooyu noonu. mais foofu mooy dàq sax arène moom kenn moomu ko. waaw arène foofu kenn moomu ko. ku liggéey rek dem fa. jërëjëf ku liggéey rek dem fa. ndeysaan en tout cas maa ngi lay jaajëfal. waaw noonu la fa demee naa ci yow kii dégg nga kii wax na ko. am ak cant ak ñeel goo xamante ni jagleel na ko képp ku nekk ci daral bi. ak yow mi nga xamante ni tamit yaa jiite chauffeur si. lan nga gisee Gris ci wàccaayam ci làmb soxla ko tey lan nga ciy mën a wax tamit ci côté autorité yi ñu gën ko taxaw parce que mbër la mu am mbooloo te jàppale bi war na gën a mën a yaatu daal. dëgg la bon Gris li ma ci wax bu ma toogee fii di ko sax yaakaar naa ni du ma fi jóg quoi parce que sunu gaañ la suñu doomu ndey la li ñuy dund sax ëpp na lii comprends bon man ci chauffeur laa nekk ci garage mais dafa doon nit koo xamante ni dafa social quoi Gris lu mu am ci làmb rek des na lu bëree bëri parce que Gris lu mu am rek moo ko liggéeyal boppam parce que stade ñëw nga ko rek gis nga affaire nu mu demee ñëpp di wax ci moom bu baax damay ñaan yàlla lafal ko car rek nit ku baax la ko fam yàlla lépp lu xew ci garage bi ba si daral bi mu jug loxoom a ngi ci ñun ñii ay chauffeur lañ ci garage bi lañ nekk mais lépp lu ñu xewle fii dañuy def chaque année fii safar mais ñaari xar lay yëkk di ñu ko indi chaque année ñu koy ñaanal yàlla sàmm ko may ko fi mu jëm daal moo ko xam yàlla na ko yàlla defal kontaan nañ bu baax a baax vraiment ba pare di santaale gens mi nga xamante ni mooy doomu ndeyam ñoo bokk salle bi ñuy entraîné ku baax la tamit doomu ndeyam la ak Diop gaa yëpp dañ ciy jàpp ci combat bi mais ñu ngi ñaan yàlla la autorité yi ñu jàpp ci bu baax a baax li jëndir ko combat loolu daal laa bëgg quoi franchement parce que bu ma sufeen Gris mënoo ko xam fii Tëngéej faaw mu dem Dakar loolu laa bëgg nañ ko yóbbu arena mu bëre gaa yi xool li nekk ci moom parce que mu loolu laa bëgg man loolu laa bëgg yàlla xam na ne loolu laa bëgg non man loolu laa bëgg sax man loolu laa bëgg billaahi loolu laa bëgg Gris dama la kii defagul dara ci làmb defagul dara dafa des lu bëree bëri wallahi azim billaahi wal kitaab su ko yàlla fayee xolam barki Seydina Muhammad roi bi lañ soxla fii te dinañ ko fi indi incha allah ci kàttanu yàlla waaw. en tout cas muy la am solo. ñuy def émission rek nga gis waa daral bi garage bi ñëpp ñëw génn taxawu ko. pour dëggal kon social bi nga xamante ni mi ngi koy def. di ko njëkkee ci ay mbokkam. njëkkee ko ci dëkkandoom ak yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk bërëbu liggéeykaay. yàgg nañ ko waxee. tey nga ñëw confirmer. non moom moo ko liggéey gis nga loolu moo ko liggéey gis nga daral bi fii nii fii la wàccee xar mais barki Serigne Babacar Si bu Tabaski jotee damay ñëw yëkkati benn 100 000 francs jox ko ni ko téyel mu ne ma xar yaa ngi nii takkal bu la neex barki Seydina Muhammad ma yëkkati buum takk xar ma neex bàyyi ko fi te su ko neexoon dana ma uus ñëwal wala nii wala naa mais du ma wax sax prix xar damay ñëw jël xam nga loolu nit ku baax moo ko mën xam nga yëkkati buum ni la takkal nga takk heure boo amee fay loolu du lu ndaw lu rëy la te sa nit rek nga ko mën a defal waaw Gris maa ngi koy ñaanal yàlla fi mu jëm yàlla na ko fa yàlla yóbbu ci barki Seydina Muhammad nitu social la ku baax la bu ko yàlla fayoo xolam barki Seydina Muhammad lu ne ci làmb jamono na ko am te yàlla dina ko fay xolam incha allah président lay kontaane waaw ñu ngi dolli kontaan baax ni nga waxee xam ne sax sa xol ngay wax non xol laay wallahi azim wallahi xajul ci nit parce que ñetti nit wala ñeent buñ la seedalee lu baax lépp mën nañ nangu ne dëgg la dëgg la ndax tey bu meloon ne noonu am ngeen fulla ju toll nii bu leen bàyyi seen yitte dëgg la ñëw toog fii kon ñu ngi koy wax fi mu jàpp tamit foofu la ndax lu baax tamit kese waañ dañ koy yóbbu dëgg la kay kontaane naa non maa la gën a kontaan maa la gën a kontaan kontaan naa trop jërëjëf merci beaucoup jërëjëf wax ñu koy jàppale lan nga ñu mën a wax tey ci Gris mi nga xamante dañoo ñëw tey jël si ko waxtaan ak moom lépp lu jëm ci wàllu lamb ginnaaw bu nga nuyoo ba moom. waaw maaleykum salaam sëñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar tey am mbégte trop ci sa teewaay fii ci daral bi di la xamal ni daal wax dëgg yàlla ngénte bi am nañ mbégte lool ci yow ndax teewaay bi nga teew fii nii rek maanaam mention spéciale daal ndax lii mooy jàppale sa mbër waaw leneen li mooy que Gris moom suñu rakk la ñoo bokk ndey ak baay waaw Gris suñu rakk la ñoo bokk ndey ak baay waaw yàlla dogal nag moom xëy na bëre dafa doon doom mu doon lu ko neex rek mais bëgg a bëri rek moo ko dugal ci bëri mais du xaalis ndax bu dee xaalis rek suñu borom dogal na yàlla teral nañu quoi parce que koo xam ni da nga koy jox avance da ci financement lépp loolu kon xam nga ni kooku làmb rek koo neex mais du wut ci koom quoi du wut xaalis doon la ci moom rek xam li ma la wax waaw leneen li mooy que nag sérieusement parler ñun ay doomu Tëngéej lañ amuñu lenn lu dul Tëngéej te bu ñu jógee rek nga xam ne Tëngéej dafay jóg ak kilifa yi nekk Tëngéej autorités yu mag yi ngay dégg yëpp yàlla dogal nañ tey suñuy waay lañ suñuy xarit lañ suñuy doomu ndey lañ képp koo dégg Tëngéej te rek mu doon koo xam ku am baat yàlla jagleel nañ ko suñu nit la suñu doomu ndey la
waaw loolu yàlla defal nañu loolu leneen li mooy que li ma la wax rek combat bi liñ ci mobiliser xaaj bi sax ñëwagul parce que doonul loo xam dañ ko préparé te en même temps li ci gën a grave mooy que dafa bëre blessé man combat bi ma ko yëg 2 semaines la mi ngi koy wax sànq. waaw dafa bëre blessé ba pare dem engagé bëre bi ne day bëre ma xam ni nag lii comme que jóg a jot na rek ñu jóg jàpp ci suñu borom loolu moo tax suñu borom may ko ndam waaw ñu ànd ak suñu mbokk ànd ak ñi nga xam ne nag jàppale nañ ci wér ku ci mel ni ki ñu naan El Hadj Modou Khoule kooku suñu papa la suñu xarit la ñu ngi gërëm ki nga xam ne moom mooy Cheikh Fall Cheikh Jëmb di gërëm sëñ Khadim Mbacké ñoo ñëpp samay doomu ndey lañ samay xarit lañ directeur de la bonne gouvernance Arouna Sarr ku ne dégg na ko waaw suma xarit la moom it jàpp na ci bu wér ñoom ñëpp jàpp nañ ci combat bi déggoo li ma la wax waaye Papa Transit au port jàpp na ci billahi lazi Papa Traoré jàpp na ci Masila Ñang gars yi su ma limee damay juum déggoo ma de Arouna Sarr ah non vraiment non sa waay déggoo li ma la wax déggoo li ma la wax déggoo li ma bi ñu jëlee avance dama ko ne xaalis bi yëpp jël ko nga defaat ko ci nit ñi parce que moom ci loolu lay dox social bi moo ko ñor quoi mais doonu loo xam da koy denc ci poosam waaw waaw kay noonu la demee waaw maa ngi gërëm nag estafam ndax peccum liir bu neexee ndey jaa tey ci mbagg la wala ay doomu ndeyam ñoo tey ci mbaggam maa ngi gërëm estafam bi nga xam ne saa su nekk ñoom lay nekk ndool ku ci mel ni Balla waaw ak Jean waaw ndeysaan sama doomu ndey ki nga xam ne mooy Diop mooy bras droit am porte-parole am waaw Diop di gërëm képp koo xam ne tey jàpp nga ci laay box ñëpp parce que daal man moo fa teeloo rek amay toll foo xam ni da ngay xam ni carrément ñoom Baye Mber da ngay xam ni booy am nañu ko taxaw am nañu bëgg mu am ndam xam nga mbër mën ngay bëree mais ñu yéene la nga bëree moo tax nga ànd ak tamit ñoo xam ni bëgg nañ la ku ci mel ne ama neex mbër yi ngay dégg ay champion ñoom ñëpp ñu ngi jour boobu dama ñëw rek sama yaram daw sama yaram dafa mujj daw ay gàmmu géy billaahi doomu dàngu ñoom ñu wisu nduur ak ñëpp sama yaram dafa daw ma leen gisee man dañ ma sax gën a jox courage gën a mën a jàppale mbër mi pour mu am ndam mais nag moom moo leen ko ji parce que ñoom saa bu ñuy bëree waaw su ma fi ñëwee dama ko fay fekk dëgg la dëgg la boo xamante ni lebaluñ ko dañ ko fay dëgg la dëgg la kon nag lu baax rek moom non dëggal lu baax rek am solo lu baax rek ngay def fayeeku lu baax boo tëddee sa xel dalam gars yi nañuy sax ci baax tey def lu baax tey dox ci lu baax xam ni baax rek ko wóor leneen lu dul baax rek pertement la à vous le studio kontaan naa ci yow